sama gars yi bëggee sama gars yi bëggee yëpp you know what I'm saying ñi bëggee hip hop you know what I'm saying sama gars yi sama followers yi you know what I'm saying fan si Dip yi fan si Ngaaka Blindé yi sama gars yi ba joué leen Manchester gars yi joué pari foot Manchester Marseille Milan ñoo dàq yàq joué pari foot man ñi ñoo tax ma bàyyi pari foot léegi la jeex 2-1 la leen Sheffield du dóor ci Manchester tas yaakaar rek ñaan ku rey wàllu doogu du fan dóor Liverpool ñëw gis nga man yàq nañ ticket booy rek ndekki booy yàq nañ ko suba rek ci booy Manchester ñàkk jom sama gars tey damay wax ci maanaam rap news off parce que chaîne bi man sama chaîne mooy li ma neex mooy maanaam tey jii li mbedd mi wax rek man loolu laay reporté quoi sama gars yi bu leen ma mel nag li gars yi di wax suufa laay kii quoi tey damay ñëw ci Dip Samba Peuzzi ñëw ci lan Mr Cash ak néegu rap après nag ñëw ci benn doléance boo xamante ji maanaam tey waa Mbour ñoo ma ko wax booy rappeur Mbour yi ndaw yi waaw kenn moom ma si jël benn kii suuf wax ma ne dafa damay yóbbante ci waa Akhlou Brick quoi booy bi nag bu muy wax moom vraiment xol la doon waxee quoi man ko si yóbbante dina yegg mooy loolu télé bi moom mooy télé chaîne bi mooy chaîne askan bi comme Walfadjri quoi léegi fi may jëkk ñëwee mooy sama gars yi mooy Dip Samba Peuzzi sama gars yi barki dem ba dama toog tu vois mooy au lendemain vidéo bi bon dama dugg ci Instagram bi foo dugg ñaan audio Samba Peuzzi bi comme quoi que dafa wax xam nag dafa wax ay propos déplacés à propos du clip ñi naan ay warga Cheikh Baba ku nekk daal wax na quoi ñi naan ci gars yi dañ ko bëgg man nag xoolal man dem naa fu ne dem naa fa borom information aw ma fa information mais gars yi daal ñu ngi doon commentaire rumeur la mais xam nga Sénégalais moom nag Sénégalais du sos day yokk waaw moom du yokk moom bu gisee lu ñuul danaan ay lu ñuul kuk la sol kuk ba mënoo noonu lay def quoi mais di attirer sama attention pour ma wax ci gars yi parce que tamit mooy loolu noonu Samba Peuzzi mooy plein wu Dip quoi moom gaayanu Dip la quoi tu vois moom waayu Dip la tu vois bu ne recul bépp sax nga xam ne ni Samba Peuzzi mu gën a nekk waayu Dip TLK Samba Peuzzi rek moo ci participé li rappeurs yi bëri foofu yëpp Dip buy def ay clip LNN Samba Peuzzi moo ne ci côté tu vois lépp lu muy def daal Samba Peuzzi moo ci ne donc nga léegi ma toog à ma grande surprise Samba Peuzzi bi gars yi di féete comment dirais-je kiiw Dip musiba bi gars yi ne fa ay mbaro zik gars yëpp a nga fa woon mais gisuma Samba Peuzzi d'autres me diront que BMJ mu newu fa yenn membre reptile newu ci d'accord na mais tamit ma gisee teaser Akhlou Brick bi nii teaser kii bi teaser kii nu mu comment dirais-je aaru mbedd bi tamit dafa mel ni tamit Samba Peuzzi newul foofu te loolu dafay nekk affaire boo xam day xaw a louche parce que ñoom ñaar tous les voyaient tout le temps ensemble comme Aara ak Deyza tu vois ay paire lañ quoi donc may laaj ndax gars yi problème daa am wala amul audio bi dafa am lu garaaw luñ ci wax Samba dafa yoole Samba dafa yàq deru Dip dafa critiquer clip bi Samba dafa yëg boppam ndax léegi bon millions yaa ngi dugg BM bi xaalis bi Samba du mu fa demee daal sama gars yi ngeen leeral moo quoi si commentaire yi parce que peut-être ma daal def naa investigation ba sonn mais bruit bi daal mi ngi mëntuma ko tenir mi ngi dugg ci dëkk bi gars yi naan Samba Peuzzi lii Samba Peuzzi là Samba Peuzzi Dip te boobu ba léegi je ne les vois pas ensemble mooy comme li amoon rek bi ñu ne Dip ak Elzo neexu ñu gars yi naan ñi si jàmm ba léegi on les voit pas ensemble Dip ak Akhlou Brick neexu ñu ba léegi on les voit pas ensemble ba ren la Akhlou Brick assumé di sànni ay pic tu vois indi ay maytuma ñu naan déet benn flow Adja la ñu comme ni ko gars yi defee dañ nañ day nee na Adja la flow bi changé wul Adja la mu kii fël-fël la mu changé ko tuddee ko Adjina Moto tu vois donc waa Akhlou Brick ñuy commencé assumer léegi Dip la ñu xaar ndax day faire profil baa wala déet léegi beneen news bi mooy Mr Cash nee nañ Akatsuki Mr Cash dafa mel ni dafa jógee parce que léegi dafatul Mr Cash néegu rap waa néegu rap ñu ngi waaj a génn projet identifié nañ ñëpp rappeurs yi ba mu des Mr Cash tu vois sama reporter bi moo koy jox Mouhamed Sey waaw moom moo may jox news yi quoi moom moo nekk off ci Malathion TV tu vois Mouhamed Sey moo ma ko jox quoi tu vois moom mooy jox information yi yëpp moo ma koy jox suba léegi may laaj ndax Mr Cash mi ngi néegu rap ba léegi wala nekkatu fa Akatsuki parce que gis nañ ko récemment mu def produit ak boo génn le 29 parce que Mr Cash c'est un boy très talentueux ñun dañ koy xaar man damay daaneel boy bi même boo déggul olof technique am dalay touch mooy loolu tënigam moo xoos buubaa laal na ñëpp Mr Cash lu muy rab macha allah mais nag ndax jóge na néegu rab mooy loolu ndax gars yi ne ko Mr Cash yaa doon bopp train bi yeneen booy ay wagon la yaa di yóbbaale néegu rab yaa fa mën xam nga tamit moom bu succès génnee rek affaire yi day tas parce que ambi guerre des ambitions bon je donne ma langue au chat foofu tam maa ngi koy leeral léegi fi may tëjee mooy maanaam damay tëjee ak Akhlou Brick Akhlou Brick booy yi dañ na ma con seetaan nañ sa chronique ma ne waaw what's happen bu leen ma saaga waaye booy man li ma xalaat rek laay wax ñu ne ma déedéet chronique bi nice mais da nga am loo xam ne da nga ko wax mu leer ma ne ko lan ñu ne ma da nga ne Deyza dafa sis si featuring Loss de Mor Lam booy bi ne ma Deyza sisul foofu kese ñoom li leen metti les rappeurs mburuwaa mooy maanaam tey jii Dip dafa jël ay rappeurs Grand Yoff ak ay booy wane leen
def label Reptile Music ba booy ñu am ay Samb Peuzzi am ay BMJ am ay gars yu bëri nee nañ lu tax ñoom Akhlou Brick ñoom jël seen wërsëg yamale ko seen bopp ñoom jàppalewuñu benn booy isin fil di dem ñoom ñaar kese amuñu benn booy bu rab mbuur amuñu benn booy bu ñu fa jàpp produire la wala ñu jàppal la nii wala ne quoi booy loolu lañu wax nee na loolu ça leur fait absolument mal te loolu mu waa Akhlou Brick war na leen mën a jàppale fa ay booy yu mbuur te boo xoolee te ay booy yu mel ni Mr Cash jógee mbuur Owaan jógee mbuur Vito jógee mbuur man talent yooyu yëpp waruñu mën a rëcc Akhlou Brick ak li ñuy def ci rap ak renommée bi ñu am Canabasse teg Dip teg ñeneen teg ñoom mënoon nañ jël booy yooyu noonu au moins ñu push up parce que seen dans seen interview gars yi laaj leen ko ñu ne pourtant suñu concert booy ñooy def première partie d' accord booy mën a def première partie yooyu mais Akhlou Brick ak renommée moom waroon na mën a créer benn empire boo xamante tey ji même su bàyyee sax ñu ne kat kii Akhlou Brick moo def lii moo defar kii moo defar kii tu vois donc booy lañu ma yónni te Akhlou Brick xam nga di ngeen ko dégg wala déggu leen ko ba noonu la dewoon sama gars yi tey loolu moo doon news yi di wax sama reporter Mouhamed Seye big up tu vois sama gars yi nii nag c'est pas avéré just rumors naam sax ay rumeur la yu jóg ñu koy wax di parce que moo nekk sur la toile foo dem tey ji boo tapé Dip Samb Peuzzi da ngay gis loolu noonu Mr Cash notification bi da ngay gis loolu Akhlou Brick moom ma ci kii parce que boobu booy ñoo ma jël wax ma ko seen yóbbante ma yeggal leen ko su ko yaa ngi demandé rien machin doo leen cloche bi sama kanam gu ñaaw gi génn ma la cion aka Eric Zemmour aka Mourinho aka du ma xalamal sa rappeur aka lu fi yàqu ñu defar ko